والخرق بالكسر بن كسرا خاغي وكل مي تك موي الشاب الكامل في جمالي موي ndaw xale lu góor loo xamante si ni mën na sëkk ci taar kooku lañu wax al xirq moo tax waykat ba nee na woon laqad saraytu ala aldalaami bi miqshamin xirqun min alfityaani gayra muhabbali nee na wala qad saraytu sara nag arab da koy wax ci doxub guddi asayru laylan mu ni dox na guddi ala dalaami ci lëndam gi bi maghshamin ànd ak nekk ku am yaakaar li ñuy wax firasa am njortu lu rafet maghshamit danañ ko firee li ñuy wax aljaryu mooy capable koo xamante si ni lum jublu dara du ko dëpp ena xirqun min al fidyaani ay xale yu góor yoo xamante si mën nañ sëkk ci ab taar doon ay tànne fidyaan jam'u la ci fata waaw yaani al muhammid ñoo xam ne ay tànneef lañ gayra muhabbali nekk ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ba kenn du leen ñaanal wala mu leen ni ndokkeel ci ak alku moo tax boo wàccee ci suuf waaye foofu liñ ci soxla mooy xirq mooy ndaw loo xamante si ni moo tax bayit bi dana dikke neneen dana dikke jaladun xale yu góor yoo xam ñu dëgër lañ di tànneef waaye bu ne maghsham mooy ar rajulul mutafarris ay lahu firasa mooy waajoo xamante si ni dafa am ak firasa lum gis lam ca njortu loola mën naa ne ni ki na ko Shaafi'i dafe woon firasa lu am la mooy gis nit njortu ci moom dara ndax moom ak benn waaye moom Shaafi'i dañoo toogoon ci jàkka ji di firasa ci waaju dugg si di julli kenn ki daan ni kii kat ab maçon la keneen ki mook Shaafi'i kenn ku ne daa wax leen dama xamatul kenn ku ne lan la ci wax keneen ki daan ni kii kat ab tailleur la waaye ba mu waaj a pare ñu laaj ko kii dañi nekkoon naa ab tailleur kat waaye léegi ab ñawkat laa nu mel noonu la ko waxee waaye yi nga xam ni ñaar yëpp mosoon na koo nekk ndax arab day wax ni ghashamtu fihi xayran mooy tafarrastu fihi xayran mooy njortu moom li ma jàpp ci moom yow yiw la li qawli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ihdaru firasata al mu'min fiikum fa innahu yanduru bi nuurillah moytu leen firasab jullit ndax ak gisam ma ngay xoole leeruk sun boroom moo taxoon baxtar yi doon wax ni hal fiikum man waafaqa mutafarrisin yu'di ala naadiri dhibal unnasi ndax yéen am na ci koo xamante si ni moom kat dafa dëppoog mutafarrisin koo xamante si ni ku mën a firaasa la ku mën a njortu la yu'di ala nadri dhiba nga xamante si ni la nga xamante si mooy xoolu ba kéwal ya taman ci nam xanaa jigéen ya al unnasi ya nga xamante si ni dañuy wéttal foofu mutafarris la fi bëgg a indil te mooy mircham gale la muy tekki fitiyaan gi ñëwoon ci bayit boobu jam'u fata la wa huwa al jam'u lil mahamid liñ ci namm mooy bu ne fata ni fidiyaan liñ ci namm mooy ay xale yu góor nag yoo xam ne ay tànneef lañ jam'u bi lu ëpp a bari ci loolu lay jëm moo taxoon shaa'ir ba ni woon bi fidyaanin yarawna al qatla majdan wa shabibin fi l xurubi mujarrabina nee na xale yu góor yoo xam ne tànneef lan waaye dañoom yarawna al qatla majdan dañoo gis ni ñu faat leen sax ci xeex loolu ak tedd ngele ni wa shabibin fil xurubi te nag dañoo màgg fil xurubi ci xeex mujarrabina nekk ñoo xamante ni dañ koo pratiquer ba am ci expérience bu mat sëkk wal fata mamduud suñu ne al fata madd alif gi nga xam ni du maqsuur waaye léegi mamduud la lu mel noonu la ci indil ab tegtal ci wayu benn waykat bu ne ida aasha al fata mi'atayni aaman faqad dhahaba al ladadatu wal fataa'u nee na ida aasha al fata bu nit ki dundee mi'atayni aamin ñaari téeméeri at kooku kay faqad dhahaba al ladadatu wal fataa'u la nga xamante ni moo di neex ak la nga xam ne mooy ak ndaw daf na ko dund moom
loolu ibnu Dab'u moo Rabi' la ibnu Dab'u moo way loolu waaye xaqiqa la wax nag moo tax mu ni gayra muhabbal ga nga xam ne moom la indi ca bayit ba nga xam ne ca la doon tegtaloo ci xirq boo ko xoode da nga ko gis mooy gayra mad'uwin alayhi bil habal koo xamante si ni ñaadaluñ ko ak li nga xam ne mooy ak alkuy waaw ak thakil wala nga ni ak thukul da ngay dégg arabi naan thakilat ka ummuk yu mel noonu liñ ci nam moom mooy yàlla na alku waaw lu mel noonu moom moo nag mooy habal loolu lay tekki xëyra mu habal lim ci nam mu ñoo xamante si nii kat kenn du leen ndokkee ak alku ngir ne ay jàmbar lañ ay tànneef lañ moo tax mu ni yaqulu innahu sariya yaani mahmud al awsaafi mutaawiun lam yaxtaj ila duaai alayhi nekk bu ne sariya lim ci nam mooy koo xamante si ni sakil googu su ne waaju mel noonu dox na liñ ci nam mooy koo xamante si ni tànneef la ci ay jikko mutaawi la mooy koo xamante si ni tamit ku dëppoo la mutia xamante si ni moom soxlawut sax ñu koy ñaanal lu mel noonu wal arab taquluuna fi duaai ala rajul dandaan wax di ñaanal nit ki naan ko habalun wali ummihi l habal mooy yàlla na alku waaw moo ko alku daal yaayam daal yaanuuna athukul liñ ci nam mooy yàlla na alak mooy liñ ci nam alfaqd wal xuzn yàlla defal ko ak perte ak li nga xam ne mooy njàqare imruul qays doon na melal yasifu thawran waxshiyan amsakahu kalbu sayd benn nagu àll li ñuy wax aw yëkku àll nagu àll yi ne ci yëkk wa moom la ab xaj boo xam ne xajub rëbb la jàpp mu koy melal moo tax mu ni fa anshaba adfaarahu fi nasa fa qultu habalta alla tantasir wala alla tantasiri mu ni fa anshaba mooy jàpp na waaye anshaba lu ci ëpp suñ ko waxee mooy loo xam da caa ngoy suñ ko waxee lu jëm ci wàllum rëbb mooy ay la nga xam ne moom la koy jàppee bu dee ak buum wala lu mel noonu loola ngoy na ca dugg na ca biir bu fekkee lu mel ne xaj ak yooyu nag mooy ay seelam ak yooyu xamp na ca la nga xamante ni moom lay rëbb moo tax mu ne fa ansaba adfaarahu fi nasa moom nee na la nga xamante si ni mooy ay weyi xaj bi nee na dugg na anshaba mooy dugg na fi nasa ca la nga xam mooy sidiitu ginnaaw gi sidit gi nga xamante si ni moo bàyyi ko ca kaw pooj ba wàcc ba ci fi nga xam ne mooy oom bi te nekk ca ginnaaw kooku la ñuy wax asabu nasa moom mooy nasa googu mu daan ni faqultu habalta nee na ma ni ko ba mu defee loolu nag ma ni ko habalta yàlla nga alku allah tantasiri ci ngay am ngañaay fi loolu nga def